alhamdulillah wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokk mu islaam ñu ngi nuyuwaat ñëpp, ñu ngi ziyaaraat ñëpp, ñu ngi wàccee kenn ku nekk wàccuwaayam bi ko yàlla teg. ñu ngi ndokkeel ñëpp ci jamono bu tedd bi, jamono bu sell bi nga xam ne li tax mu sell, li tax mu tedd mooy weer wi nga xam ne moom mooy sangi mboolem weer yi, muy weeru koor wi nga xam ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko indil mu nekk docteur bu ñëw pour faj ñu, moo ñu ko indil mu ñëw pour ràmm nit ki, ndax weer la woo xam ne weer wu am yaakaar la, weer la woo xam ne it tamit wax nañ ne dañ ciy tëj buntu safara yi ubbi buntu ajjana yi. te wax dëgg yàlla buntu safara yi bu leen tëjee buntu ajjana yi ubbeeku, loolu mooy ñëpp ajjana lañ jëm, moo ñu dee ñëpp ajjana lañ jëm. kon wax dëgg yàlla weeru promotion la, weer la woo xam ne képp ku mën loo mën ci wax lu baax wax ko, loo mën ci def lu baax def ko, mboolem wax ju bon nga moytu ko, mboolem jëf ju bon nga moytu ko. ndax safara kat ñaara fay dugal nit, ñaar kese. ajjana kimit ñaar rek moo fay dugal nit, mooy qawlan wa fi'lan. ajjana wax ak jëf moo fay dugal nit, safara wax ak jëf moo fay dugal nit. loolu nag moom ku ko weddi rek xoolal ci li ngay dund. prison baa ngi nii mooy misaal safara. ko fa dugg wax wala jëf moo ko fa dugal, wax ak jëf moo la fa dugal. am na koo xam ne yu tamit woo nañ ko di ko teral, di ko jox teraanga bu nekk. lan moo tax ñu koy jox teraanga boobu? wax ak jëf rek. kon wax ak jëf ci la mboolem yiw nekk, wax ak jëf ci la mboolem ay yi nekk. waaye nag wax lu baax jëf lu baax ci la yiw yi nekk, wax lu bon jëf lu bon ci la xay yi nekk. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ñëw na ci moom, wala boog mos naa cax benn cax saxaaba yi ne leen ku may indil yàpp bi gën ci yàpp yi, yàpp bi gën ci yàpp yi. waa ji dem ci marché ba dem jënd làmmiñ indi ko teg. mu waxaat ne ana kan moo may indil yàpp bi gën a bon ci yàpp yi, ba yàpp bi gën ci yàpp yi la waxoon, tey waxaat ne yàpp bi gën a bon ci yàpp yi. waa ji dem indi làmmiñ, dem jëndal làmmiñ ñëw teg ko. kon kooku yeewu na de, kooku muus na de. xam nga bu la waxoon yàpp bi gën ci yàpp yi sax xëy na mën ngaa dem jënd, mën ngaa dem indi yàpp yi dagan yi nga xool bu ne yow bu la ci dàq rek nga indi. yàpp bi gën a bon ci yàpp yi nga dem xool ci mala yi nga xam ne daganuñ nga dem indi ci indi. waaye xoolal waa ji lem def. yoon dana yàpp bi gën ci yàpp yi laa bëgg, waa ji dem jënd làmmiñ indi. moo xam ne yàpp bi gën a bon ci yàpp yi mooy lan? waa ji dem jëndal làmmiñ indi. loolu mooy lan? ndax làmmiñ ci ngay wax mboolem lu baax ba dem ajana, ci nga mën a wax mboolem lu bon ba dem safara. looloo tax koor nag ak lu dul koor sax ñu lay aaye jëw, fen, jaxase, rambaaj, wax lu dul dëgg, yooyu yëpp dañ la ko aaye. ndax ajana wax ak jëf, wax ak jëf moo la fay dugal, safara wax ak jëf ñoo la fay dugal. Seydina Omar mos naa fekk
Seydina Ababakar Sadiq di jàpp làmmiñam di ko kaata ba muy nàcc Omar ñëw fekk yoon fekk Ababakar nag waa yow Ababakar yow li ngay def nii yow loolu yëpp sa làmmiñ bi ngay kaata nii nag ba muy nàcc nii nag mu ne gannaaw dafa maa nar a yóbbu safara balaa maa yóbbu safara mu yóbbu ko safara balaa maa yóbbu safara dinaa ko yóbbu safara ndeysaan benn saxaaba wax na yoon sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw ndax yàlla dinañuy jàppee li ñuy wax suñu ngóobiti làmmiñ yi mu ne ko yow saxilat ko umu ko yow sa ndey ñàkk na la ndax yàlla dana mbugalee nit ñi lu mooy seen ngóobi ci làmmiñ ñu dem safara yépp seen ngóobi ci làmmiñ moo leen fa yóbbu kon nit ki na sàmm boppam ci wax ju rafet sarax la wax ju rafet sarax la wax ju rafet sarax la wax ju ñaaw nag buñ ko waxee moom leneen la yenn saa yi ngay dégg olof di wax naan wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk moo tax saa boo joxoñee nit pour wax ko wax ju ñaaw wala nga sikk ko benn baaraam nga ko joxoñ waaye bul fàtte ne yow joxoñ nga sa bopp ñetti yoon bul fàtte ne joxoñ nga sa bopp ñetti yoon saa boo joxoñee nit pour wax ko nar koo wax lu bon war nar koo jalgati na ko su dul noonu benn bii nga ko joxoñ benn nga ko joxoñ waaye yow sa bopp ñetti baaraam yi yaa ngi joxoñ sa bopp mooy nag kon yow la nga koy wax noonu man naa am ñettam mi ngi ci yow yàlla dara suturaal rek kon weeru koor ngoog lépp rek ay waxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu koy dénkande ci weeru koor ak budul weeru koor waaye weeru koor dafa nekk weer woo xam ne dëgg-dëgg weeru ngëneel la weeru promotion la ba lépp lu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam rotal ci ay xadis ñu war koo jariñoo rek danañ ci def kéem kàttan rek pour mën koo baax ak jaamu yàlla yi rek ngir wax la yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ballighu anni walaw aaya na ngeen jotal leen ci man ballighu anni walaw aaya jotal leen ci man donte aayal rek jotale leen ko kon mu islam bi ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi ziyaara ñëpp ñu ngi yemale foofu kàddu yi waaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin